ak Ousmane Sonko muy Bassir Diomaye Faye dal dinañ koy def du gëna dalal xélu ñi nga xamanteni ñom ñoy militants yi sympathisants yi peut-être jaxla won avant ñom ñaan ñuy génn bon discours yi bari na mais surtout discours bi ñi jëkke génné conférence de presse bi ay léral yu am solo daf ci am Ousmane Sonko expliqué né bu baax ce qui se passe entre mom ak Macky Sall ci quelques points yi nga xamni accepté nako ci walu dialogue bi conditions yi nga xamni tek nako li nga xamni xel mënu ko nangu il a vraiment bien expliqué ay sympathisants hom ak ñi nga xam ñoo bok ci parti bi décision bi mu jël itam en tant que leader ci digëntem ak Diomaye tel na dankafu ñi doon wax naan bis bu Diomaye gagné danger lay doon parce que nan lay def Sonko Sonko xamal na leen yefi du fallu mais c'est pour changer dundu sénégalais yi lolu nak ku nek mën na jappelé ku nek nga doxal té d'ailleurs japp na ni fokk ñu taxawal ben gouvernement d'union nationale bo xamni opposition bi lay bot mais pa ñi fi nek nak pa ñi fi nek ñi nga xamanteni bi ñu ëpp ci ñom nguuru nañu ci nguuru Macky Sall donc Sonko joxé na ay explication yu leer ci walu dialogue bobu joxé na explication ci campagne bi nek ci seen kanam waxna digëntem ak Diomaye waxna digëntem ak militants yi waxna nan la santone ay députés ci assemblée nationale ñu taxawé ko té mu nek même déclaration bi nga xamni mom le président groupe parlementaire bi def di Birame Souley Diop donc mu japp na ni sortie bu mënuta ñak la sortie mënuta ñak la bu amone solo la parce que li ci dajalo ci ay information dafa bëri de même que Diomaye mais Diomaye dafa laal ben point bo xamni dafa xawa rétanlu mais c'est très important khalifa pour ñu bayyi ci xel moy ban Daphne yoon bo xamni même accusation yu mu tek ci ka Ousmane Sonko la tek ci sama kaw te accusation yoyu vol de téléphone daf ci bokk te man boba ma ngi ci prison bi bay Togn Sonko nank président ana téléphone bi ça dit lourd xétu manque de respect yoyu nga xamni mom lañu bëgg tembal bir Sénégal jadoul xamna lolou nañ ci waxat ci balen côté mais concernant Ousmane Sonko xamna ni xamna kuy tontul Amadou Baye te mënou mimni Amadou ragaluko de parce que tay ñom ben adversaire dong lañu am muy candidat coalition yewi askan yi Ousmane Sonko lu mu wax ñu sul lu mu wax ñu tontu ñepp ñu jottu comme socet lu mu wax ñu tontu motax nak ma xamni ñom dootu ñu campagne wa te déjà ma ngi jang légui 13 fay ak Cheikh Kanté ñom buñ jonne lañu jappalé dañu won ginnaw Amadou Ba donc ça prouve que doole bi mu wara am dinañ ko xolat de toute façon Sénégal mom dina am changement benen bi ci dess moy RTS couverture spéciale bi mu def ci candidat Tirou Amadou Ba ci meeting bi won Fouta question bobu lan la gis nga génn Ousmane Sonko bi ak sortem bi doyna wax de dafa excitelo ñëpp daf leen titlo mais est ce que Amadou Ba tey mu ëpp légitimité Aline Momadou Dia RTS non est ce que mu ëpp légitimité Anta Babacar Ngom RTS non candidat wu benn coalition la comme ni ñeneen ñi kenn ku nekk nekkee candidat wu benn coalition ñetti minutu RTS yi ngay am moom la am ak ñëpp buñ ko defalé Bakar Fego ci ay grand meeting ñu koy def direct RTS war nañu defal ñi ci dess ñepp RTS wa ana Babacar Diagne surtout ana Babacar Diagne mais bu yoy boko dajalé da nga gis ni sortie bu Ousmane Sonko bi mo leen gëlem lo mo leen xonet lo motax ñu mel ni ñu excité mais sortie bi dafa am solo parce que ubbi na benen buntu ci walu campagne bi semmal na itam ñu bëré surtout ci walu dialogue bi ak explication yi ci Ousmane Sonko def ñu bëri sembal na leen xam nga semb dootuñ wax donc japp na ni bon xeyna moment bi sax la gëna baxé xeyna moment bi la gëna baxé bon donte won doon nañu interpréter nak naan xeyna ñu valable candidature Sonko man bima déggé ki jëk wax lolu man ko il faut arrêter lolu moy fekki wa PDC lañu bëgg motax Sonko xëccuwul sax waxul sax ci waxu candidature mais candidature Diomaye Faye la wax parce que tay boné Sonko da fay duggat ci liste ñi qualifier moy da ngay duggal Karim Wade
moy da ngay duggal ñeneen wala da ngay commencé wat procédure bi da ngay reprendre comme niko Karim Wade bëgge té alako lolu ñun xalaatuñu ko motax sortie bi japp na ni il a touché vraiment des points yu am solo yi sénégalais bëggu ñu xam ce qui se passe li gëna neex ci déglu nak ki fekkati dundu bu lay expliquer da ngay dégg li mala wax nga jappé ko comme information par contre sénégalais ñu bëri duñu déglu da nga leen di informer mais dañuy capter say wax pour interpréter ko dañuy capter say wax pour attaquer la dañuy capter say wax pour togn la dañuy capter say wax pour wana ñom di farñu ak yow donc lolu benen danger la bo xamanteni mu ngi guette sénégal mais fekké da nga bëgg comprendre donc la vérité Ousmane Sonko a bien expliqué wax na li nga xamanteni mo am ci walu dialogue bi bon négociation bi kan mo ci am intérêt kan moko entamé fan lañ ko don défé yeen moy tobu yu djubo won donc yoyé bu fekkonté won ni mom xéne gënul expliquer aux sénégalais duñu comprendre légui na bimu ko waxé ba nopi tam am nañu koy interpréter ni mu leen nexi xéyna pour yak xéli mais heureusement xéyna sen chantier bo mën na bañu guddou parce que sénégalais duñu leen sax déglu sénégalais fi nekk ni ci campagne bi lañu nekk kenn ku nekk ak coalition bi nga choisi pour nekk ci pour ñu indi changement le 24 mars 2024 inshallah Macky Sall ñi ko doon jappalé yépp seen liggéey mom da fay dem retraite ci ngabino Sénégal mais ñi bokkon ak mom dans le gouvernement misalu candidature Amadou Ba ñu xol lu ñu leen néwala doolé pour mëna indi changement ci Sénégal fi nekk ni Sénégal dafa soxla vrai changement Khalifa voilà mais Ousmane Sonko limu wax ndax du mo gëna changer affaire ndax mo yëngal aussi politique bi moy tak mu wax militant yi ni len jamono jiñ toll du Macky Sall ngeen wara waxal mais candidat bi nga xam mom moy benn bok yaakar ngeen wara waxal mais il a raison mais yag na koy wax fi ni ni yeen sama bok yi passif yi bu len jappé Macky Sall ennemi a plus forte raison du sen adversaire tok na fi meun len même bu nekou sen adversaire wala mu nek sen ennemi bu len ko defé face te mousso len mu gagne len Khalifa ba légui ni Macky moy déro len mu ko nexé dé Balegi celui qui contrôle, il est le président de la République. Té mo ngi dox mom en tout cas djem ci avancement wu bopam. Mo ngi dox mom en tout cas djem ci njarigné bopam ak njabotam. Li wété won ak modi ni djité na Sénégal fukki at ak ñaar après di génn ci loxom mu dugg ci yeneeni loxo. Lolu mom lexna. Donc Sonko a parfaitement raison. Sonko ma Macky Sall munta nek adversaire. Ci kenn ku mu don ci candidat ci élection yi parce que mom demul bokul mais ku bokul kay mëno ko wax ne ko yaay sama adversaire biñu am moy Amadou Ba mi nga xamni mo bëgg daganal li fi libéraux yi def Amadou Ba mi nga xam dañ ko tan mu dem France ñu ni da fay signé ju xom lu mu fay négocier ji Amadou mi nga xamni limu mané won woné nako amna ay taktal ndom tank yu bari ci gouvernement bi Macky Sall Amadou Ba mi am ay jaar ci walu politique bu Sénégal fi ni c'est à vous de juger ba xam jaar bi ndax gisul ngeen ci sen bop ndax démé won na non autant des questions mais Sonko a parfaitement raison maintenant Macky Sall du adversaire ken mais adversaire potentiel biñu am ñett la Amadou Ba Boun Abdoulaye Diol Younous Idrissa Seck Amadou Ba na wax ci ñooñu monopi na li jënt la motax mën to am unanimité ci biir APR na li jënt ci lolu bonopi mais gaay mi Sonko wad rek après fu nek way joge fa commencer di tontu ñu dem sax ba ci wa ay waxu terre à terre yu way di quoi yu jëm sax ci affaire ay moko takka jabar moko def nangam yoyu c'est à dire da ngay gis ndaysan niveau sénégalais ni mu bawé soxla wuñu lolu quand même nous on parle de la politique wax ci campagne nek suñu kanam wax nuñu def ba indi changement ci Sénégal yow ngay wax ki wurtu wax ki di wayo ay collègue yow Khalifa yow man buma la ñaanale wul jabar kon de tay bu fekkontone ma ngi wax ñaata doomi collègue la tuddu ak ñaata collègue la ñaanale jabar baye Moussa man dama sabaw ci ñaani ak maye legui yow comme ñom dem nañu ba tit ben titangi bo xamanteni wi yegg na sax ci ñi naan comme mo takal Ousmane Sonko amna rôle bu am solo mu am ci Seyou Ousmane Sonko lolou moy pexé mu jeex lolou moy xam bu jeex lolou moy xalaat bu jeex lolou non seulement xalaat bu jeex mais da fay woné vraiment niveau bu soufé bi nga xamni mom la ñi ñu denk suñu réew mi yor vraiment niveau bu soufé bob man musuma ko gis c'est-à-dire nit yo xamni duñu valoriser mukk seen xalaat yu départ ci fu vide c'est à dire pour nga tontu nit ki mu am ñam wala nga wax ci nit ki mu am impact
da ngay wax fuko nit ñi fogi wul won wala nga wax lu nit ñi fogul won te kenn du mëna dënd li nga wax comme ni Sonko def ci Amadou Ba moy mënu da ngay tontul Sonko wala da ngay tontul Amadou Ba tax nga indi ay wax yo xamni ay waxu famille la fi ku fi tak jawa dañ la ko takal dañ la ñaanale ku dem ci jakkani damay ñaan jawa do ñaanal sa bop fi ku fi ngenté dañ la tefli ci nopi donte man nga li xam note donc yoyu do xam lan lay niru dafa nek ni dafa am ñoo xam dañu excité parce que bëgg nañu wone seen bop ndax fokk nañ ni nguur gi jeexagul te bëgguñ sax mu jeex nak parce que moy seen gagne pain waye day jeex de khalifa day jeex inshallah baye ba dimanche bu dimanche yuux dina jip fuñ ko fogi wul gaay dañuy jubilé inshallah dañuy xey dem voter ji ngon ñu dogu ba nopi dem jubilé man ma la wax lolu parce que sénégalais yi lolu mo jot dafa ñor donc tay je valide li nga xam mom la Ousmane Sonko wax moy ben adversaire lañu am Amadou Ba le tuddu mu yok ci man yeneen ñaar muy ñett muy Boune Abdoulaye Dione ak Idrissa Seck mais à part ça Macky Sall ko la orienté lo Macky Sall mu yak sa politique parce que mom du suñu cible donte won nañu nak mën nañu combattre campagne Amadou Ba awale ko ci résultat yu Macky Sall président Macky Sall mu ngi dem bayi Sénégal gu metti bayi Sénégal gu xif bayi Sénégal gu jaxlé bayi Sénégal gu ndaw yi kottu gal yi ba ligi tay bo xolé kangam yi ñoo candidat yi tollu ci 19 candidats kenn ku nekk ti yaangu programme ficelé bo xam dañ ci djublu pour noy tabaxé Sénégal kon yoyu ñu wax yépp da manki won Sénégal xam nga buñu démé ba ancien ministre de l'intérieur taxaw di wax ci walu sécurité ci Sénégal bolé ko ci programme am ni bu falo dina ko doxal ba ñu génn ci tribu ñu nek dalay rétanu sax parce que mom mo nek ministre de l'intérieur donc xamna yi fa la tega témé mais damblé mën nañu gëm limu wax parce que lepp ay alerte la yu jëm ci ki na remplacer Macky Sall té du doon Amadou Ba lool mo len jaxal la ay Moussa weekend bi mbolem ko jaar ci kanam écran Ousmane Sonko ak Diomaye ñoo la upp ay vues ah bien sûr parce que télé classique yi ñi leen di sétane bari wuñu té dañoo bousculer seen ay téléspectateurs yobbu leen ci seen émission goudi yoyu ñuy def fini fi goudi yoyu alors que sénégalais yi tay kenn ku nekk yaangi sétane activité campagne Ousmane Sonko ci sa poche activité campagne Mamboy Diawo ci sa poche activité campagne Aliou Mamadou Dia ci sa poche donc nit ñi mais bo damlé bo xolé lepp Diomaye ak Sonko ñu upp leen nombre personnes yi leen xol ci seen activité politique depuis ñu gënne ak légui yeen say nak da nga do nek star dugg kasso genn gëna doon star est ce que lolu mo leen dal hélas tay ndax gaay waru ñu gëna vigilant wala